Sénégal gi yëpp di xaar. waaw ginnaaw date bee antidaté nañ ko ñu war a wutalub date comme ni nga ko datee rek yow ki sa bopp dégg naa la boo yàgg lay partagé. léegi président Macky Sall doo jàngatee ay mbiram ak date beeg yooyu. waaw foofu nag bëgg naa ñu déglu ma bu baax. parce que bu ñuy wax analyse politique nag waxtu wii la. mais bu analyse jafee nag ci jamono ji la. parce que dafa am bëri yooy xam. waaw yoo xam ne da ngay xam li ngay xam di ko denc. moo ëpp li ngay xam di ko wax. parce que ay mbiree tax. c'est vrai. réew nag ca Bambey nee naa ko Macky. waaw dateel date bi. waaw date bi du sab date suñu data. ma dolli ci nag ne dara gën a metti président bu xàmmeewut ab datam. waaw xàmmeewut ab datam. waaw datub président ak datub askan wi bokkul. waaw dat bi dootut datam sunub data. waaw na ko datee. seen data. waaw. seen data sunub data ñun. waaw. seen data. waaye président Macky Sall. waaw. li ma bëgg askan wi xam ko mooy. dafa bëggut a dem. naxoon na ma sax ba man toog naa wal fajiri ne ko may bunt mu dem. ah bon génn naa ca. génn nga ci. waaw bëggut a dem. Macky. maanaam xel mi. waaw xel mi. dema ci néewut. dem néew ci. lépp loo dégg mu koy tekaw ka wax. waaw. lëjël ba toog fi la. lëjël ba toog. loolu na leer nañ. xam dinaa ko décortiquer ba mu leer. acca na ñëw. ñu dégg xam nga Sanjoogu boo demoon Seeraas gis faw nag. bëgg cee añ. waaw. am nga yéene añ ci. waaw. waaye nooy def ndax da ngay waaxu rek tàmbalee matt nag wi di lekk. déedéet. procédure. da ngay njëkk a lijjanti bañ nangu laa jox nag wi. bu ñu la ko joxee yow sa yéene mooy añ ci mooy da ngay lijjantiwaat ba am lu ñaw na ko teqet rendi. waaw. soo noppee jëlaat procédure fees. boo noppee jël procédure toj. waaw. boo noppee jël procédure def ci cin li. waaw. boo noppee def procédure mu tàng bay bax. ba mën a ñor. su demee ba nga mel ni nga bëgg nga fexe nu mu seddee. bu seddee nga fexe mu dem ci bool bi. bu demee ci bool bi nga fexe mu dem ci biir bi. procédure la. waaw procédure. Macky toog fii ci Sénégal nekk continuer yi nekk président de la république du Sénégal laa wax. la bëgg. moom la bëgg. waaw. ak ci nag. léegi nag paaka bi mooy première fii bi mooy jot na ci nag wi. nag wi jot na. waaw ndax la 25 nga waroon a wate ji. waaw. su bàyyi woon wate am mu dem. lijjanti na yow ba doo wate ji la 25. waaw kooku féete na boor. kon jot na nag wi. léegi nu mu rendee nag wi lay wër. mooy candidat yi taxaw war a dem. waaw bu fi candidat yi jógee rek. waaw folle gi ko day gën a sori. day gën a sori. waaw candidat yaa ngi taxaw. kon day gën a jekk nag wi. déet bu candidat yi bu fexee ba candidat yi moom nekkatuñuy candidat. waaw kon mooy demuñu élection amuñuy candidat kon kii mbir maa ngi gën a sori. waaw léegi nag pour mu jaxase candidat yii. waaw looloy deuxième point. mooy deuxième point. naan non Karim da cee war a dugg Sonko bu ci duggut da cee war a dugg buñ ko ci dugalee. billahi da leen di nax. day nax Ousmane Sonko. waaw Macky dalay nax. mi ngi ñëw ci yow nag. ah bon bu bàyyee détenu yëpp ba pare. waaw. loolu muy def noonu defu ko ci yàlla defu ko ci yonent bi. pour que nga wóolu ko ubbil ko sa bopp. mu ñëw nag ne la an wax. léegi yow yaa ma war a doon ndax ni nga toll ci réew mi nangam barke yàlla gëmu ko. billaahi mooy nag wa. li mu bëgg mooy boo nangoo yow. ne ko léegi nangu naa nga boole ma ci liste bi. waaw. léegi kon après am na ne léegi kon liste bi tas na. waaw. su tasee. ban àpp nga mën a joxaat Macky Sall. pour mën a amaat ay candidats yu taxaw. ba daal. doo ko xam léegi fexe na ba yow la 25 da ngay yeewu ndékki dem toog doo wate ji. waaw looluy premier point bi. deuxième point bi xam nga mooy lan. la 3 ki mu waroon a ñibbi. waaw na fexe ba la 3 jot. waaw nit ñi nangu mu toog ci palais bi. ci yaa gën a xam ne ku toog ci nguur fukki at ak ñaar. waaw. dem jot nga bëgg a dolli lu benn weer ñaari weer ñetti weer. da nga koo wax waaye taxulaa jóg. téeméeri weer ñett téeméeri weer nga bëgg waaye boo ko waxandoo mooy li ma la wax ci nag bi boo demee màtt ko rek doo amul nag doo añ. boo waxee ne lii laa bëgg da ngay xool Macky Sall ba muy wut deuxième mandat. waaw. dafa wax lu leer ci troisième mandat parce que da doon bañ mu yàqal ko. xalaatuma ko kenn duma ci dégg bu ko kenn waxati defar naa ko ba nga xam ne kenn mënut a def 3 mandats. mais bis bi mu fexee ba téye ci 2 mandats bi. waaw léegi lu mu wax ci troisième mandat. waaw duma ci wax. lànk. waxatu étape lay def par étape bii mu toll nag. nii mooy nan lay mocce ba ne léegi kat nan dialogue. nañ dialogue. waaw suñ nangoo dem dialogue yi. xoolu luñ ciy déggoo luñ ciy ñàkk a déggoo de. waaw dialogue bi dina ko permettre le 2 fekk ko du dem. te
te dafa bëgg image su Sonko image su Khalifa image su diw daan ne comité international bi non seulement am nañ crise mais ñi ngi wax wax jooju kañ la jëm yàlla Ousmane Sonko bu fekkente ne Macky Sall daf ñoo bëgg a gëmloo ñun waa Pastef ne damay jël Ousmane Sonko boole ko ca élection yi loolu mënta am lu dul ñu dajji décision conseil constitutionnel léegi yow bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa nangu par exemple ñu jël ko moom pour mu nekk candidat il faut ñu dajji conseil constitutionnel daaneel constitution Sénégal pour Sonko nekk candidat mais loolu moog li Karim Wade yi wut lu leen wutale même chose da ngaa bokkul ca élection yi nga ne na ñàng na dee ma bokk tas leen ma bokk kii nag ne waxtaan leen ci jàmm ak salaam ma bokk ñoo yem deuxièmement mooy ku Macky Sall wax ne dama koo xam Macky Sall nag xam na li muy def Sénégal mooy fii ñu guddi yi ñu toll ku bëgg a nax nit ñi ci Sonko nga leen di nax pour mu bëgg a puus ba am fi la 2 la 3 la 4 mu ne ci palais bi danaan léegi kat comme Sonko ngeen bëgg baal ma jéem leen koo defaral nu nangul ko waaye dama laa bëgg waatal ci yàlla ku iñaane Diomaye Faye nguur iñaane nga ko Sonko ñun ñii yéene Sonko suñu carte te muy dëgg ci ñun amuñu problème mu jox ko Diomaye waaye ku am problème mu jox Diomaye nguur rek am nga problème mu jox ko Sonko day wure dégg nga li am te am mooy dama bëgg Sénégal gépp xam ko mooy Macky Sall xel mi ñi ngi naan Diomaye nekk candidat moo tax mu fomm élection yi dama lay waatal ci sëñ Touba Mbacké laa la wax Amadou Sall doomam Marème Faye Aliou Sall ak Mansour Faye ak moom bu doon ñoom ñeent ñii ñooy candidat yi laa wax de war a dem élection mu xam ne ñeent ñii sama jabar sama doom sama jarbaat sama rakk ñooy candidat yi su ma defee élection ñeent ñii kenn moo ko ciy gagné wóor na yàlla du dem du ko def élection mu fomm du ko da koy fomm comme ni mu fommee yi parce que bu ko organisé kenn ci ñoom dana nekk président te Macky président bi ci boppam la bàyyi wut man damaa wax démb ma ne wax naa ko sama benn xarit ma ne ko Macky Sall bu ñu xëyoon ne ko waa Touba dagg nañ seen wàll Baara Ndiaye seen candidat seen président léegi Ndar Abba Mbaye seen président Thiès Birame Souleye Dakar kat jël nañ Malick Gakou def nañ ko seen président waa Casamance def nañ Sonko waa Mbour jël nañ Bassirou Diomaye ñu ne ko nag léegi Medina fi des soo bëggee nga jiite ko bëgg na mu jël Medina dund saa mu nekk jiite man maa la ko wax mu jël Medina te téye xam ne lii mooy fii wàllam wër na yàlla kooku lañ amal affaire na ngeen xam ne xel mi dem nekku ci avant tout gis nga bu ñu nangoo ba am ne léegi dañuy wutalaati candidat xam nga processus bu ñu defar ba pare lan moo def maanaam Macky Sall moo candidat yi ëppante wuñ àq Macky Sall dafa jaar ci ay élection wut coalition wut ay partem wut coalition wut ay parrainage am dem nekk candidat gagné conseil constitutionnel moo taxaw daan nekk président bii fii war a toog mooy tudd Macky Sall mu am ko 2019 candidat yii muy jéem a wayadil est-ce que ñoom dañoo tëdd seeni lal rek nelaw rek ñu ne leen yéen a ci nekk dañoo jaar fi ñu war a jaar biñ jaaree fi ñu war a jaar ci parrainage jaar ci caution ba agsi Macky conseil constitutionnel bi fi bàyyi Macky Sall mu bind nag ñii ñooy candidat yi kon donc moom conseil bee ko fi bàyyi conseil baa fi bàyyi ñii suñ ko mayee nag mu taxaw fexe ba daaneel candidat yooyu dara taxawut ci Sénégal dara te à partir de la Macky Sall bu doolee ñetti fan ci mandat gis nga ni ñuy doolee ñetti fan noonu la ñuy doolee ci fanweeri at benn la waaw dégg nga li indi ñetti fan mooy li indi ñetti fan moo fi indi ñetti weer mooy indi ñetti at mooy indi ñetti fukki at te Macky dafa demut gis nga tey jii nee na day wax dina ñëw fii nag datu élection moom yaakaar naa ne jotewu dégg naa nag ñu naan le 10 mars la bëgg a jàpp waaye même bu ko jàppee man gëw ma le 10 mars waaye du tey la koy wax waaye Macky Sall xam nga ne waxtaanam pour mu neexoon day jàpp élection yi démb tey mu waxtaan ak nit ñi déglu ko waaye yow xarum tabaski moo yor tey la tabaski xar maa ngi fi yaa ngi fi paaka baa ngi fi nga ne bala ma ko reende dañuy waxtaan loo nar lu ñuy wax dañuy tabaski bisu tabaski gaa ngi nii xar maa ngi nii paaka baa ngi nii yaa ngi nii rendil kay nga ne noo du ma date dat bi tànka looy amuñu lu ñuy wax gis nga tey jii bu fi ñëwee man maa leen ko wax désintéressement intéressé mooy mel na lu bëggut mbir yi fekk booba la ko bëgg moom tubaab mi moom mi foo jëlee tubaab
buy ma. waaw. da ngay seetlu Macky Sall ba mu bëggee foomu élection yi lan nga déggoon. waaye candidat yi noo lii Mame Mbaye Niang ñoom ki sant Diop Souleymane Jules Diop koo sor googu loolu lañ doon wax. waaw. bi ñu demee ba fomm élection yi. ñooy éclaireurs yi. ku bëgg a gis discours Macky Sall ngoon bi. waaw demal xool discours Abdou Mbow ca Maïmouna Ndour Faye. mooy la mu doon wax. dañuy préparer nit ñi psychologiquement ak discours yi Souleymane Jules Diop yor. man sax pare naa ci daanaka. waaw man damay dem bëggatuma ci dara lii lay wax de. yooyu lay wax ngay dégg muy tudd turu Ousmane Sonko di jéem a wane ne sax mi ngi koy jéem a woow pour nañ toog ñu waxtaan buñ déggoo ma bàyyee leen seenum réew. billahi bàyyeewuñu ko. day wax bàyyiwut nguur bàyyiwut. dina mel ne lu bëggut di tàggoog. di yëglu naan man moom bu ngeen waxtaanee ma def nii ma def naa. lépp lu mu bëgg mooy la 3 del déglu tey Macky Sall lu mu mën a wax mooy na la 3 jàll ma ne fi rek. na fi ne. bu ko réussir rek dana teg leneen comme nag weeg waa ji rek. nag we léegi nag tey. waaw. affaire ay kii nu mu tuddati affaire ay baalewaatee. waaw affaire amnistie. waaw. est-ce que xam nga ne Macky Sall yooyu sax bu ma ko fi duggee day yàgg xam nga ne ñi sàcc xaalisu réew mi OFNAC da koo sensé léegi. waaw. OFNAC am na droit tey soxay bu mii dafa sàcc xaalis jënd na ci kër. bu matee juróom-ñaari at Sénégal ñàkk na. yëg nga loolu. waaw wate na ko. wote na ko. waaw bu matee juróom-ñaari at Sénégal. boo ko sàccee mu nekk bien moo xam suuf yi ma jàmbal jaañ yooyu ngay dégg. mu xam ne danañ ko jëli. kër diw yi kër yu bari yeeg suuf yu bari yi. waaw bu ci mat juróom-ñaari at ba ko waa ji jëlee tey ñi xam ne dañ koo xool xam ne da koo sàcc ci Sénégal. waaw juróom-ñaari at waa ji ñun Sénégal perte nañ. Macky wate na ko ba noppi. mooy léegi. loolu la ñu. keroog ba ñuy watee loi bi. waaw ba ñuy watee loolu du amnistie. du amnistie. xam nga amnistie ñaar la dafa am ñu recruter ay niir wi am ñu rey am ñu dóor am ñu fàdd am ñu taxaw di wax lu ne ñooñu ay fee lañ def. ñooñu la bëgg a rawale ci amnistie bi. d'accord mais dafa am ñoo xam ne sàccuñu dafa am ñoo xam ne reyuñu dóoruñu recruter wuñu niir mais dañoo sàcc xaalis ñii dañoo jël suuf. ñooñu wateel na leen seenub loi. loolu na ko ñëpp yëg. ba pare may na léegi OFNAC muy def garde à vue. garde à vue. waaw mooy ñi mu àndal ku ko ci fontoo léegi au lieu sax mu lay yóbbu police. gëñ lay garde à vue ci OFNAC. lii ñuy def lépp xam na ko ku démissionné rek mu garde à vue la. kuy dem du xalaat yii du teg yii man maa leen ko wax. dégg nga. léegi nag loolu mooy li am solo. waaw. Sénégal nañ xam ne. sunu président bii nu am. waaw. nguur. ni mu ko gisee. waaw gis nga dama lay wax ñun Sénégal la yem. waaw. gis nga Sa Ndiogou. Macky Sall buy dem ko yëwadi lay dem. dem bu yëwadi rek. lu tax. bi nga ko dénkee Sénégal ak léegi lépp loo ko jox ci ay loxoom ne ko na yiw. fii laa koy jeexale. waaw na mu gën a yëwadee la koy def. 2017 élection yi yiwut. yiwut. waaw Wade ci gënoon a nekk candidat bu ko sonal. waaw mu ne leen léegi mu dem Touba jël bulletin Wade yi nëbb ko. kon loolu yiw na. déedéet loolu 2019. waaw Wade naroon na ñëw nekkaat candidat nekk plan B wu APR. PDS. waaw mu ne léegi ku def ko am 75 ans doo nekk candidat wote ko. waaw Karim Wade ak Khalifa des ci. mu tëj leen ci kaso bi doog na ñëw leen dem élection. loolu yiw na. ñu jóge ci 2020. waaw mu dem ñu am Covid 19 ñu ne ko léegi jëlal pouvoir yëpp def état d'urgence. fuñ mujjee sàcc ñu ne jël nañ 1000 milliards loolu yiw na. 2021. waaw affaire Sonko ñëw. waaw nam ca doxee. 2022 élection locale. waaw mu war a organiser te élection yi nga xam ne ci loxoom la nekk. waaw mu dem ne maire yi. waaw sous-préfet yi nekk ci biir cour suprême. di def ay recours ci ay de opposant pour bañ ñu nekk candidat. loolu yiw na. 2022 ñu indeeti liste ba mu xaaj ko. ne daggitu liste bii laay demal daggit bi du dem. waaw yiwut. 2024. waaw no 2023. waaw mu xool leader opposition. waaw jàpp ko tëj ko tas partem. atte ko. waaw 2024. nga war a dem élection la 25 mu ne la doo ca dem. waaw ñu naan day dem gu rafet. Macky du def lu yiw. def ay élection. candidat yi bokk. waaw ñu wote. dem ba. ngoon jot ñu ne kii moo gañe ñu xëy suba Macky tàpp ko jox ko yëf yi ne ko félicitation booy dem mu dem loolu daa yiw daa nite. te Macky du def yooyu. du ko def na mu gën a yiwadee la koy defee. gis nga Macky Sall dama lay wax benn affaire nga xool ko. waaw nee nañ day wax ak Sonko. waaw ku mu yónni koo xam ne nee na escroc la. waaw Atepa nee na ab escroc la. léegi moom bu yónnee ci opposition bi kon escroc lay yónni. waaw ah nee na Amadou Baye candidat. waaw lu mu wax. waaw corrupteur la day géré.
kon buy tànn candidat ab gerkat lay tànn. nee na lu mu tuddati Abdou Karim Fofana mooy porte parole am. lu mu ko wax langue boire ngay wax mënoo wax. waaw kon léegi buy wut porte parole kon kuy def langue boire ngay def mooy koo xam ne mënta wax. léegi ñu jóge ci ñu ne Diomaye Faye ko war a wuutu ndax bu ñu demee élection moo ëpp doole. mu ne Diomaye salafiste la léegi baal ma éliminer leen ko andi leen terroriste moo gën a métti. léegi kii ngeen ne dana def lu yiw xëjal. sa bara génn salafiste du ko tër. doy na war dëgg de. macha allah Macky Sall sik sa masare loolu dinaa la ko dollil sik sa mara mi koy bëgg a rey sik sa mara bu Càdd ba mu gisee sik sa mara gars yi nax ko nax ba maîtriser ko def ko premier ministre loolu koy bëgg a rey daa jàpp ne lam doon def Sonko di ko tëjëka dóor du pexe kii bu ma naxante woon ak moom fexe ba bu ma àndalee élection yi ne gouvernement union nationale ma def ko premier ministre day nangu waaye Macky Sonko du sik sa mara Sonko du dil du protocole. du jalgati constitution. loolu na la leer nañ. d'accord jërëjëf te nag Sanjogo may ma benn baat boobu. benn baat rek. waaw c'est vrai benn baat rek programme bi xaju fi de ko. benn baat rek. waaw. Macky Sall xañ na Sonko mu nekk impôt et domaine. waaw ba mu ci jógee lu mu ko wàññi. dara xañ ko mu nekk député. waaw benn député la nekkoon. ba mu ko xañee sénégalais xeexal nañ ko mu am groupe parlementaire. waaw mu xañ la nga nekk candidat. nga am ñetti candidat. waaw nga tëdd sa kër mu barricade la. nga am fa say vidéo yoo xam ne ci la Sénégal yëpp gëmaate. bu la xañee président. la cay topp. moo gën président ñun miin nañ te miin nga yow Ousmane Sonko. bëgg dara Macky xañ la ko. waaye yàlla miinal na la saa bu la Macky xañee. mu defal la. man jaa bil hasanati falahu al-asru amsaalaha man jaa bil sayyi'ati falahu al-asru amsaalaha laa bëgg a wax maanaam ku def benn yiw boobu bu la Macky Sall xañee benn fukk la ko yàlla lay fay. d'accord bu la Macky Sall xañee nga nekk président de la république lu gën président ngi fii te da nga ko doon. waaw di wax nag suba. ba fii ci lu mu tuddati place de l'Obélisque PDD da xaw ma defe naa damaa fàtte mu MDDA loolu la. wala PDD lan la. waaw fàtte naa ko de mouvement bi ma ca laa bokk. déedéet fàtte naa ko waaye. léegi yow yi nga bokk dafa bari. waaw fàtte déedéet man benn laa bokk. MDD la. bu ñu ma man benn mouvement dong laa bokk ci àdduna. mouvement yee bari. benn. bu maam Biram waaj. waaw mu mu daan mouvement pour la FDD la de. waaw bu maam Biram waaj. ma dimbali la. mooy mouvement bu maam Biram waaj sëñ Saliou Guèye ñoom Babacar bu man nag benn boobu dong laa bokk de. waaw yeneen yëpp dama ciy kii rek dem di wuy ji rek xam nga yëf yee ko la léegi nag suba nañ ñëpp génn massivement à partir de 15 heures incha allah. am ngeen autorisation marche pacifique. jàpp naa ne war nañ ko am. ñoom maam Biram ñoo koy di jënti loolu. ok waaw.